Lami SL. Wow, merci. Mom lañ bind ni ci ginnam. Merci. Nay leer. Life SN. Mo nek ni ha. Yeen nga ko gis. Life. Télé bi xew ci jamono saf sap. Ka ay Djoy, xam nga lool. Mais xam nga lutax nekul Djoy ni. Bi Macky Sall di ray nit ñi Djoyul. Ah. Non, dem ma yow. Xara re, xara, xara. Xara, dam leen di wax yeena ma laaj. Ameth sama Ameth wa xara mon frère mu nekk ci ligue wa legui budé yow lol ngay wax kay wax ko legui nga enregistrer ko dem sama xalaat nga ma laaj sama xalaat nga ma laaj budé Ameth Ndoye yow da nga ñew pour défendre ko yow wax ko rek ngeen dem sen yoon dama né Ameth man sama xarit la mais da nga ma laaj sama xalaat la ci wax mani bi Macky Sall nekké fi di roubé nit ñi di dié dérèt di di touru Ameth mi ngi won ci télé n'est-ce pas bien sûr bu legui ban image nga ma meuna gennel comme image bi nga gis barki dembu Ameth di Djoy wan mako doko genné pourquoi bi Ameth di Djoy Djoy ñaari façon Djoy mo am xana am lo legle nit ki muna am luko nakari sa legui sa yaay sax musina lako def da ngay Djoy dara sa yaay ñew ne la loy Djoy nga ni diw moma def nangam fekk netali wo sa yaay li ngay Djoy Ameth budé Djoy rek amna ñuko gëna jek ci Djoy Djoyam ñorut té warta Djoy dafa wara continuer comme deuguer gi mu doon deuguer di wax deug yi mu doon wax Ameth du lumuy wax yépp du deug dé amna lumuy wax muy deug mais gis nga gasum ñam bi bo démé bañ la ci yori boom rek dépasser nga reen bi Ameth duma wuñ ko ba muy Djoy mi ngi bax lex ya ngi bax mi ngi lek mi ngi nan affaire ma ngi dox mi ngi bax ñu seen affaire bonne wala tay riw mi xam nga fu mu toll ubité école yi amna ñu xamni ñu ngi yor 5 dom mënuñu jox seen dom yi luñu ubbé amna wax rek courant bu ser bi ndox mi ak neneen ak neneen politiciens nek fi lembe ñu té matuñu témèr ñun ñu top leen ñak fay da ba melni gafak ak jox fuñu woté ñu dem du deug ñun ño wara yedd suñu bop mais du politiciens yi ñom sonal ñu dé ñun ño sonal suñu bop parce que ñun ñoy wajal ku dul dara indi la ba ngay dara nga war ñu wajalat kenen duñ jog ci wajal nit mais Djoy yoyu mu Djoy man bu doon man la duma Djoy damay wax rek carrément ba paré Djoy yoyu dafa ñorut di Djoy di continuer té kenn naxula té di continuer di génné message bi xola Djoy deug bu ko nit défé yow micro bi day daanu ci kawam ya ka kay défaral mais di ma lancer say Djoy pigle bu mu def ci wax ji pour wax ji sori dafa ñor né nit togg way do tok rek yor sa sikim ni mbomb ñew di Djoy nit ñi defani Djoy la ya dañu sonn ci koku Ameth limi défendre nako défendre rek té bo amé foy bok fo bok bo Djoyé ci fi nga bokul du ñor bokul pastef motax mu Djoy mais Macky Sall mi fi ñewon di ñap suñu xon gisunu ko mom mu Djoy tay mu genn nan day Djoy di defa kanam gi nel ne loké yoy nonu doxul quoi Ameth ne ko mu nopi ba ngeen wut ko nax bu dé sen way la wax deug yalla sa way la di Ameth sama way la mais li Djoy lu ko waral mais wax lu ko metti ñak xeyu ndaw ndaw billahi lolu metti wu ko parce que mom amul xey ak dekk bi nu mu metti mom da am xey am xam nga neena xalé dañu sonu ci Ousmane degguloma mom xalé la nonu du netti li bossam mom amul xey di ñun ñi di nek di wax ni yeb dañuy wax pour segem rew mi mi ñi degglu man de xola li ni awma ci dara damay dem alal bir wa taqwa yalla dek tax motax ku fi ñew damay segg samay wax pour wax damay wax bu de ñett nit ñent nit ñing may degglu pour ma doli len pour ñu gëna japp suñu julit xamne yalla rek moy bour mais pas lenen amuñu liggey Ameth lool muy def non bu sañon lu ko tét bi mi liggey est ce xam nga kañ la doon liggey xam nga ko xam nga Ameth kañ la daan liggey bi mu toggé sénéwet bobu la doon liggey mais bam fa déplacer wo démissioner amul liggey wër di wax du liggey Djoy mi Djoy limu wax né xalé yi ñak xeyu xalé yi parce que xalé yi dañoo sonon ci Ousmane Sonko ko la manifestation fi bind de ñaata mor ñoo ci am mu metti lool que mu djublu ci xeyu xalé yi loolu mo gën muy woté fele loolu andu ci parce que xalé yi amuñu sax luñu jox seen parents ñu fess fa del ku nekk di nan Sonko Sonko ak yoy voilà xam nga man Sonko la man ma wax la dara wax deug yalla ñu bokkon ci ñi xéxal Sonko man ci la bok tay suma changé won dara rek nit ñi war nañ ma xol yedd ma mais bañ défé arena bi dama né amna communication bi Sonko def d'accorduma ci
mënon na def bi ak bi ak bi man lool wax na ko man té man fofu la bok bok and ak nit du téma ñaf la dëgg dé sonko bo juumé dama lay wax dëgg dé ngay lafar lafari non yaangi dégg mais dama ni Ameth ñëpp xam nañ ko ci contre sonko amna wala amut bajan buma mënuma la bañ ba ben bis ma bëgg indi message ci yow ké message bi du jall lool la quoi Ameth dañoo gis ni bëggul sonko mais xalé yi buñu rew buñu démé ba Jakarta dawal Jakarta di métier bobu lañ wara xamné xalé yi sonn nañ nguur gi mo la gëna xamné xalé yi sonn nañ parce que chaque jour ñu jaar ci tali bi gis xalé yu ndaw yu xamné 10 ans lañ am wala 12 ans gaddu ay mbusu pobar wala di daw ci tali bi ñom ñu leen gis nguur gi mané ndax duñ jaar ci tali bi légui bo jaaré ci tali bi do gis xalé yu tuuti yu juddogul yor ay ambulance di daw ci tali bi auto di moytu auto yi yaang koy gis ñom ñoo la gëna xamné liggéey amu fi légui dama né bu fekkentani ñom liñ ñu waxoon ba fallu liñ ñu waxoon ba fallu bu fekké ñom dañoo changer communication légui kan mo kay fajj kan mo kay fajj xana am lo actuellement ni Sénégal kenn amatul askan bi amatuñu luñuy wax sonko li leen sonko di wax mo fi am fofu lañ tollu fofu la rew mi tollu jusso da ngay genn di wax sonko donto mu joom sax nga genn di wax ay nit duñ la deglu dañ lay saga di la xass legui rek rew mi moy ngeen fexé comme li la yalla def legui fexé len ngeen deglu ko rek ah ñu jëm ci ay élection bañon del fa melni loolu lañuy tejé élection yi di ñew noko gisé élection yi xam nga élection yi sonko wax na len ko bu yag affaire bi du affaireu sonko du affaireu basirou jamay fay affaireu yaw kessé la depuis xola ki biñu amone ensemble bi ngeen amone jamono makital est ce xamone ngeen ensemble bobu mengowul won ak doxalinu sénégal mo taxone sen xalé yi di dé bo len fexé ba indi wat benen ensemble bo xamni mengowul ak doxalinu sénégal li ngeen amone ngeen ni amat mais dama lay wax ben affaire gis nga bo teubé sa xal dal ci xal lan nga wara def sa xel xam nga ko da ngay def sa xel ni dessena la benen teub da ngay teubat yene wara way deut wala ngeen way deret set kan moy député depp yene da ngeen gis ko leni fal député ben badjan la man ak mom ñoo ay doomu nijaay ak doom badjan lañ badjan dem Dakar badjan nek ba élection yi ñew mu ñew ci la koy gissat mu indi xaal jox mako nan ma chaque jour ma laaj la yow do jaar Dakar set ci ma député la bëgg bala may sanil badjan da nga wara ñëk lijeenti badjan fan la jëlé xaal bi may jox député yi bari dañ leen invertir ñu ñëw buñu démé ba fallu dañuy dajalé waat xaal bi fayaat ay bor ñun ñi lañ jël def ñu fayu kaay bor ak lebu kaay bor duñu manipuler waaw askan bi buñu amone ful la nguur du leen yapp population mo ëpp doolé nguur mais bo amé xola est ce xam nga xari ak beuy légui manko nañ ñom wey dañ déggo buñ démé ba Sénégal xar di fi jaar 3 millions laadum xari manko nañ mais xola Sénégal xar yi bo démé daral tamit bo yorul 60000 100000 125000 do fa jëlé xar Sénégal ngay ñëw 2000 francs nga am nit solal ko mbubu muy taccu ba ngon ñoo ra am fulla di waxal rek politique say ku jog dug ci politique parce que am ci politique mo gëna gaaw li tax am ci politique gëna gaaw moy askan bu ñaak fayda ñann ci askan bi waaw badjan so amé lenen lo ci ajouté ñu lay bay nga tagato rek ci ñu nan c'est bon rek c'est bon ak togu la man mo yaasa non man mais lek bu neex aja tagato waaw ma ngi leni gëreum yeen ñep ma ngi leni gëreum yal na len yal defal jamm mo bëgg rek li ngeen nek ngeen gën ci gor gor gis nga nit sawkatu lat sax fuñ la seen na lal ba lor bul sawant parce que bu fekke tay nga saw jëlal suba dañ lay ñuus legi dama bëgg yeen ñi ngeen jappalé walé ñu message bi yeen ko mom ñi wax waxu dof ngeen jappalé ñu ci bañ ko wan parce que légui yeen tamit yeen ñi force dof ba dof bi lejeul ñu billahi xola mësna gis ku genn di wax waxu dof ma waxu kenn kuma dendal mané ko xol nga ki mune wa mané ko xam nga dafa commencé yefu dof yi mune wa mané ko dinañ dem ba journaliste yi ñew dima laacc ci ki kéro bi ngeen ñewé dima laacc ci koku dama ko a woxat ne ko luma la waxon mune ma no té lo wax téré la té koka boba du dara internet bi dafa bari ñu doon dara té yéena leen daral té budul woon yeen duñ doon dara té ñoñu respecté wuñ leen sax dañuy siiw sax di leen saga yi wa ngir yalla ak yonenté bi dem leen wër ñi wax waxu nit ngeen wan ñuko yokku nit ñi bayyi ñi wax waxu daf
réew mi yépp yëfu dox la wax dëgg yàlla jërëjëf. Ba ñu ngi koy remercier. D' accord Djimbory ñu ngi lay jërëjëfal bu baax a baax.